salaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi ndokkale jullit ñëpp ci weeru màgg tedd wi ñu génn di leen jégglu te di leen jéggal di ñaan lépp luñ ci jaamu yàlla nañ ko yàlla nangul te fulal ñu ko te jéggal ñu suñuy bàkkaar te yàlla def xéewal ci réew mi. wante ginnaaw loolu nag ñoo ngi ni nuyu suñu yaakaar Cheikh Ahmadul Muntaxa di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér ba lim naa liggéeyal sëriñ bi ak lislaam yàlla defal ko ci ndam ak mbooleem kilifa diine yi ngànk lislaam Sénégal ñoo ngi leen di ñaanal yàlla. wante ñu ngi ñaanal yàlla président de la république muy Bassirou Diomaye Faye mu doon ndaw wante yàlla def na tey mu doon kilifay sénégalais yëpp loolu la yàlla dogal tey ndax moom la yàlla jiital ci réew mi mu doon première personnalité wante ci sabablu sénégalais yi jël seen carte électeur na ko yaa ñu doy pour nga doon 5e président de la république ngir liggéeyal ñu Sénégal daal di koy fal win woo xam ne wu rafet la wu kenn naa tabdewut mu jàll premier tour. kon loolu ñoo ngi koy ñaanal yàlla. wante dafa am loo xam ne dama ko doon dégg fan yi nit ñi di ko wax rek wante nit ki boo gisee jëmmam gis taxawaayam ak dalam ak yaram na nga xam ne am na lu yàlla def ci moom te loolu firnde bi tey won na ko Sénégalais yëpp. man nag bettuma woon ci moom mooy président de la république woyofut te tuutiwut première sorteem mu génn ndakaaru ne day seeti kan Cheikh Mamadou Muntaxa di yaakaaru murit yëpp yi nga xam ne dañoo gëm Serigne Touba. te ñun nag duñ waxantu te ñun nag amuñu kenn ku ëpp suñu kilifa gi muy Cheikh Mamadou Muntaxa ndax xoolee wuñ ko bëtu waajur wante dañ kaa xoolee bëtu Serigne Touba ndax dakaa moti sëkk. kon président de la république ña doon nekk di wax dañoo xamut sa jëmm ji wante nit ki boo gisee jëmmam ak dalam xam ne lii nga def nii tey bettuñu woon sa jëmm ji. kon ñun de murit yëpp wante man mii di Xaasim Mbàkke de maa ngi lay xamal ne buñ la jàppoon téeméer yokk nañ ko junni ngir sab taxawaay ngir li nga def suñ kilifa gi tey muy sa premier acte nga génn dem seeti Cheikh Ahmadou Muntaxa. l'islam gépp nga ko defal nag ndax dafa taxawaayu l'islam wante dafa taxawaayu yoonu murit di Serigne Touba mot ko sëkk fee mu nekk. te moom lu dul l'islam de amu si defar amu si yàq wante réew mee ko ñor ak l'islam gi te mu ngi siy toxu guddi ak bëccëg di si ñaan yàlla. kon bu la yàlla dénkee réew mi sénégalais yi wóolu la nga dem sa première génn nga dem seeti sa waajur ngir tàllal ko sa loxo mu ñaanal la yàlla ngir waxtaan ak moom si réew mi ak sa membre gouvernement bi nga xam ne premier ministre bi Ousmane Sonko ko jiite. kon loolu ñun dañ koy rafetlu en tant que sénégalais en tant que kilifa diine boo xam ne dafa bokk si njabootu Serigne Touba. loolu daal maa ngi koy sedduloo àdduna si di ko sedduloo sénégalais yëpp di leen xamal ne buñ la jàppoon téeméer jàpp nañ la junni man suñu Xaasim Mbàkke di la xamal ne liggéey bi la sénégalais yi dénk nana woyof toy yi te nana neex lool ndax fi nga tàmbalee yëkkati ko sa tànk tey dem seeti Cheikh Ahmadou Muntaxa mooy firnde bi ne ñaan gam lay ñaanal yàlla ñun xam nañ Cheikh Ahmadou Muntaxa xëy na ñu bëri dañ kaa xamul ndax xam nañ taxawaayam ak ragal yàllaam ak barab bi nga xam ne foofu la ko yàlla teg muy doon tey Serigne Touba. kon loolu li ngay gën a xam ne yow président de la république di la xamal ne nañ la jàppale guddi nañ la jàppale bëccëg te duñ si daw lenn te duñ si dellu ginnaaw te lépp lu war a jëm si jëmm ji nañ fas yéenee jàmmaarloo yow te loolu amuñ si lenn loo xam ne dañ si am xel ñaar lenn loo xam ne na mën a ñëw jël si ñëw dal si jëmm ji. la ma see dollu mooy lépp luñ gis lu la war a yàqal si liggéey bi nga liggéeyal sénégalais nañ ci taxaw ba loolu da am bu soobee suñu borom. ñun nag ku ñu xam ne duñ waxantu te buñ xasee jàpp dara dañ koy jàpp te amul lenn luñ ci delloo ginnaaw te loolu lañ fas yéenee ànd ak yow jàppale la si taxawaay bi nga xam ne fas yéene nga kaa am si wetu sénégalais ngir liggéeyal leen si réew mi nga xam ne moom lañ teg sa loxo dénk la ko ginnaaw yàlla. lii nga def nag tey muy premier acte sa première sortie ñun de rafetlu nañ ko fu rafetlu jam te sedd na suñ biir xol lool di la xamal nag ne lii bettuñ sa jëmm ji. wante nag di la xamal ne nañ la gunge nañ la tatagal nañ ànd ak yow jàppale la si saayir si baatin bi moom mooy kilifa gii nga seeti tey ngir mu ñaanal la yàlla te ñaan googu gëm nañ ne ni nga gis résultat yi incha allahu rabbi ngir yaa ngi tàmbale liggéey bi ak sa membre gouvernement te Ousmane Sonko jiite ko mu doon premier ministre. kon daal ñu ngi koy seedal àdduna si ak sénégalais yëpp di xam ne sama première génn tey sortie boo xam ne def naa ko di xamal ñëpp ne. président Bassirou Diomaye Faye de jàpp gi ñu ko jàppoon téeméer yokk nañ ko junni te fas yéene nañoo ànd ak moom jàppale ko si liggéey bi nga xam ne sénégalais yi dénk nañ ko te mu doon liggéey boo xam ne gëm nañ ne
nana ko def na nga xam ne moom la ko Sénégalais yi bëggee si kàttanu suñ borom te benn ndog-ndog benn gàllankoor bañ ci am. te loolu firnde bi mooy dem nga tàllal sa waajur ki nga xam ne moom it nitu yàlla la muy Serigne Touba nga tàllal ko say loxo ngir mu ñaanal la yàlla si liggéey bi ak sa membre gouvernement kon ñun loolu xam nañ ne incha allah rabbi ñaan googu suñ borom na la ci defal tawfeex goo xam ne li nga bëgg a liggéey réew mi ak sénégalais yi yàlla na la si defal ndam ñun daal ñu ngi lay seedeel di ko seedeel sénégalais yi jàpp nañ la te fas yéene nañoo ànd ak yow te lépp loo xam ne dalaa nar a gàllankoor na nañ jàmmaarloo moom man Serigne Khadim Mbacké loolu maa jël engagement bi te lu may wax lu ma gëm la te du ma si dellu ginnaaw loolu laa bëggoon lu may seede sénégalais yi di leen ko wax tey jii si bis bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye jóge na Ndakaaru dem seeti sëñ Mountakha muy première sortie ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm kilifa diine yàlla yàgg leen président de la république li nga sumb ngir liggéeyal ko sénégalais yàlla na si yàlla defal ndam te fas yéene ñoo ànd yow te duñ see dellu ginnaaw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu